xarale yu yees yi ak li nga xamante ni mooy yokkute média yi njiitu réew mi Macky Sall jël na si ndogal ba pare di daal di artu journal bi di Sud Quotidien moo ko daal di bind moom journal bi yokk ci ni kii di Barthélémy Dias ak yenn maire moom njiitu réew mi nag di leen joxañ baaraam di wax ni képp koo xamante ni dafa tabb ay nit boo xamante ni bokkul ca la ñuy woowee organigramme bi tabb boobu baaxul moom maire bi nag bu respecté wu lii di loi bi dinañ ko daal di dindi foofu mu nekk Vox Populi ci loolu sax la daal di àddu di wax ni njiitu réew mi Macky Sall jox na avertissement bu rëy kii di Barthélémy Dias ak ay naataangoom muy wax ni ab maire nag warul def naka sudul noonu bu ko defee nag dinañ ko daal di jële fa mu nekk bés bi le jour di àddu ci lu ni mel di wax ni gannaaw bañ ko doon jox lii di kaye ñaxtu yi Macky Sall nag mu ngi foncé ci kii di Barthélémy Dias la tribune moom dafa mel ni sax dafa dëggal wax ji Macky Sall ci tànku teggi kii di Barthélémy Dias ci mairie Ndakaaru la daal di nekk journal bi di la tribune nag moo ko daal di bind moom njiitu réew mi Macky Sall sax moo nekk ci xët mu njëkku laas ba tax na moom journal bi bind ni moom njiitu réew mi dafa mel ni narul dellu ginnaaw ngir mën a jàppale lii di secteur énergie bi wala sax xeex yokkute yi nga xamante ni am na ci marché yi lu toll ci juróom-benn téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñaari milliards la nguur gi daal di génne ngir mën a jàkkaarloog jafe-jafe yooyu journal bii di Le Soleil moo ko daal di bind L'Observateur moom ci ab luubal alal bu xew fële ca poste la daal di addu ay téeméeri chèque yu toll ci fanweer ba ñeenti téeméeri millions wala sax téeméer ak juróom fukki millions lañu daal di gis ci ay bureau mbir yi le nag kii di juge bu deuxième cabinet moo ko sàkku woon moom njiitu réew mi sax di addu ci lu nu mel ci xët mu njëkk témoin di wax ni bërëb boo xamante ni téeméeri junni nit nag ñoo fay liggéeyee bërëb boobu sowe ko du daal di yomb moom journal bi gis ni sax dafa mel ni lii di poste dañ koy waaj a tëj suñu bëggee sowe li nga xamante ni mooy essentiel dañoo war a taxawal beneen bërëb boo xamante ni dina mën a def lii di liggéey bi mënuñu sowe nag ab entreprise boo xamante ni daanaka li mu ameel ci nguur gi toll na ci 1 milliard ak juróom-ñetti fukk ak juróom-ñeent ba tax na liggéeykat yi fa nekk yépp nag mënuñu leen sowe bu dee sax liggéey boobu defuñu ko fii ci Sénégal nag lu jëm ci àq ak yelleef way taskatu xibaar yi daanaka ñun suñu réew da see dellu ginnaaw journal bii di Alerte Quotidien moo ko daal di bind ci atum ren bi sax suñu réew dafa daal di dellu ginnaaw lu toll ci ñeent fukk ak ñeenti place mu nekk at bi gën a ñaaw ci suñu histoire réew mi quotidien moo ko daal di xamle critique moom gis ni ñi nga xamante ni ñoom la ñuy woowee ñeenteelu pouvoir dafa mel ni dañoo nekk 4 appuis ndax liggéeykat yi dañoo nekk ci jafe-jafe waaye tamit lii di niveau taskatu xibaar yi dafa wàññeeku bu baax Direct News àddu ci maire yi nga xamante ni ñu ngi jóge ci Yewwi Askan Wi di dem fekk ji njiitu réew mi Macky Sall moom journal bi nag samp ab laaj ndax ñooñ noon dem fekk ji ko dinañ ko amal njariñ ci élection palum député yay am ca weerum sulet way politique yi nag nara def ab tirage bu jëm ci kan moo war a njëkk déposer sa ab liste loolu nag moo nekk ci xët mu njëkk Le Quotidien tàggat yaram Sadio Mané daal di effacé kii di Didier Drogba mu nekk ñetteelu final ci juróomu at doomu Sénégal bile moom Drogba sax yëkkati ay kàddu di wax ni man damaa kontaan ci Sadio Mané journal bii di Record moo ko daal di bind Stade feelu ko di wax ni Sadio Mané dafa daal di fay kii di Boulaye Dia ak waa Villarreal gannaaw bañ leen dooyee démb ci demi-finale Ligue des Champions ba 3-2 tey jile sax jongante bu neex nara am mu nara nekk diggante ñii di waa Real de Madrid ak ñii di waa Manchester City ku si gagné nag nara fekk Liverpool ca final ba dañ koy jeexaleeg sunu làmb ak kàddu yi nga xamante ni kii di manager bu Modou Lo moo ko daal di yëkkati moom muy xamle ni nag cachet Modou Lo bi gën a rëy ci làmb toll na ci 100 ak ñeent fukki millions